من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه جملة المستمعين من جميع أماكن. نسلم عليكم ورحمة الله وبركاته. مبكي انترنتي di siwul di setan al kabir tv ñu leen di nuyu di leen ziar di ñaanal ñepp jamm waye di wax ni def iqtibas di wo ñepp ci le yalla wo ñepp moy wallahu yad'u ila daris salam lolu bat la bo xamni fi senegal tollu tay lamagnu kilifa bu meuna don warna halam warna jëfandiko ay bu moy wallahu yad'u ila daris lutax moy l'islam biñu nek diine jamm la batu jamm ñepp soxla nañ ko waye lu yalla bind soxla na jamm té li yalla bindi yépp doom adam la ci gëna fonk kon doom adam bi mom mo gëna soxla jamm ndax li yalla bindi yépp mom mo ci gëna soxla jamm bayima bi soxla na jamm même gëncax bi sax soxla na jamm wa bu fekkenteene nek bindefu yalla yépp soxla na jamm yalla jël bopam tuddé jamm assalamu mu'minu muhaymin kon yalla batam turam jitna ci melokanam jitna ci ni mom tudde na bopam jamm su fekente ni lol la dum adama nek khalifa yalla ci kaw suuf kon wallahu yad'u ila daris salam yow khalifa yalla bi da nga wara yad'u ila daris salam ba do ngor jeufandiko waye nek rawatina khalifa bi yalla bi nga xamni dafa donné yalla ñaar moy daf ka donu ci khilafa adamiya waye donu ko ci khilafa mulk khilafa mulk moy yalla mo setu nguur ni khulillahumma malikal mulki tutti mulka man tasha yalla ne may setu nguur ndax man may borom jox ci kuma neex yalla bim toye ci ngangu nayam tok ci bour yetom mu nek bour yilif ñep yeddo ila daris salam kon yow bu la yalla wutele nga nek gam adama jox la nguur jeufandiko wallahu yeddo ila daris salam wa bobu nek suma ko waxe fi rew mi tollu lañ bëgg waxtane jamm ji ñu soxla lool nañ dañ ci jital ñi nga xamni ñoo ñu jité té ñu nangu seen njit ndax yalla leen jital yoonentu santana la ñu fonku té respecté yi muy mak bo xamni dem na ba be jaw ci l'islam l'islam da fay santana ñu hormal ko waye tam borom xam xam l'islam da fay santana ñu hormal ko waye bima ci taxajuk muy mahamud shahid bi nguur bur l'islam da fa santana ñu fonku ko ndax lutax ñoñu ñepp ku nekk ya dafa jël ci sa melokan jox la kon yalla mom bur wax ji kon ñi touré mi la dalé muy son excellence monsieur le président Macky Sall ci ngangu nay bi ko yalla tek tay bu woté ni Sénégal ñepp lañ woté ci jamm 99% yépp jamm day am kon ñu koy talal loxo diko wax ni réew mi soxla na jamm te moñ ko gëna xam waye ñu koy wax mu son bu bop yalla bam yoré nguur dafa ni wallahu yad'u ila daris salam su ko defé ñi ñew lawu daru salam kon donc njit bi yad'u ila daris salam su boba dekk bi day nekk daru salam ñaari ayet yalla jëfëndiko nako kon nak jamm joju
Moukouafé de Madame, vous connaissez président, nous connaissons la famille de tous les opposants, voilà opposants, nous connaissons les gens dans les chiens et nous m'appelons, comme elle n'est qu'il s'en co, comme elle n'est qu'il n'y a pas la bourrière, voilà sauf la série de films net, nous sommes là, nous les voyons, c'est qu'il a fait la bob, mais je veux dire que voilà, vous voyez le homme, il a d'un salam. Kon dal wote jëmele ci kërëm jamma moy aljana nek ci kaw suuf bu fekkenté ni Sénégal bokkuñ ci lawum daru salam ñu buñ mëna dundu stabilité té réew mi soxla na lool rawati na nek l'islam biñ nek gis nga baatu islam ci jammale jëgé baat bi jammale firi ñi ni diina islam bobu yoon to wax na ni du ngeen duggu aljana mu lu ngeen gem du ngeen gem mu lu da ngeen bëggante ndax duma leen won baat bo xamni su ngeen ko defé da ngeen bëggante may afsu salaam baynakum si wal leen jamm ci seen biir ci wax ak ci jëf kon nek bu fekkene ni l'islam santane ni si wal jamm julit deug moy julit bi nga xamni julit bi mucc nañ ci ayam loxom mucc nañ ci ayam lamagnam ayam lamagnam moy bu ne ci réseaux sociaux yi di wér jambu bu ne ci réseaux sociaux yi di xasté bu ne ci réseaux sociaux yi di woté violence yow su boba djul ni mucc nañ salamagn ci jamm waye tam bu ko dox bu dox bép djéga bo xamni da fay indi fitna parce que wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa ki nga xamni newul dakar bu wax ni mom bokuma ci fitna bi ndax or bu rew bi takke lo solution de la fekk ci su ko defee la dalon ñaari sin ndax yi ak magge ak fas bi ak xar bi mu ma bañu dal ñu nit ñu muccu ñe dalon ne ñe nekkon ci gal ba waji bi yett ñeneen ñi ayo mu ni sama place la yett mi ni ko doko fi yette buñ ko bayiwon ñu yett gal bi benn bën bën mo ci am ndox surux ci ñoom ñepp ñu suuf kon suñu gal bi buñu sétan benn côté buñ ci hett nañ ci wote jamm ñu ñepp naka noon tamit ñi nga xamni benn khilafa lañ am ci yalla muy khilafa doom adama nekkun ci politique bi ñoom itam nañ sombu bëpp wallahu yadu ila daris salam kon baat bi daal moy wallahu yadu ila daris salam kon wax na la diine l'islam diine jamm l'islam ñeen lañ siwol jamm suñu biir buñ même aljana buñ fay dem bepp lu new jamm ci nit ki dañ koy wacc ci xolam wa nazala ma fi sudurihim min ghill ikhwan kon lepp luy créer fitna ci xolou ci sax dañ koy rek su ko defé buñuy dugg daru salam buñuy dugg aljana dañ leen wax ni ah yeen fay dugg de way dugg leen fa jamm de udkhuluha bi salam kon aljana jamm rek nga fay mëna duggé wala do fa dugg naka noonu tamit aduna bi pour nga mëna dund il fallait udkhul wa habi salam da nga duggé ci marsa gay dem sa xol na sa xel na dalé ci udkhul wa habi salam wonul do fekk violence école udkhul wa habi salam même tay xaru tabaski bi waji jëlé fa la ñew posé ko ci dalal bi na duggé ci dalal ba udkhul wa habi salam parce que bu xalaté ni bis mën na ñëw violence am ma ñak ci sama xër koka su boba da fay gis ni fitna bi day ne départ ci kenn la ñëpp kon aljana tamit udkhulu hadha salam kon luñ mëna dugg rek na ci duggé jamm su waaji mu ngi dugg mu ngi dund aljana moy aljana bo xamni mu ngi ko sos buñ duggé aljana bobu malaika yi même suñuy wax ak ñun dañuy sanni baatu jamm bu ba paré malaika yi yadkhuluna min kulli babin lan lañ wax salamun alaykum yalla ja xolal aljana do la nek jam parce que tudde nañ ko daru salam aljana ci bobu daru salam wa su demé nek ba bil aljana ñu ñuy wax salamun alaykum deug baatu jam fepp fo mëna nek da koy solo yalla mi wara régler aduna bi yeb war la xal alakhirati ci jam joju bo paré dang ko nan antas salamu wa minka salam yalla yow yaay jam ta ci yow la jam lu joge
kon ci yow la jamm di joge bobu yalla ñu lay ñaan nga sembeurteul jamm ci biir rew mi ba noyal xol yépp ñu mëna trouver jamm ci fu mu mëna joge fu mu mëna baye ko waye itam yalla ko yalla sembeurteul ci biir askan bi yépp waye bal ci biir aduna bi damay joxe ben misal rek tay guerre yi ñi nemeku ci aduna bi nga xamni yagul lan lañ ndax neene mbokk fa lay joge mbokk yokuna xolal fitna ba mu amé xéna dé duñ wax ni sénégalais dé nafa duñ wax ni nangam sénégal wayé né mitik ba ndaké lan ba suñu économie kon wattaqu fitnatan la tuzibal ladina zalamukum khass kon mbokk yi yalla mom nga ni ko ci yow yow yaay jamm kon jëm yalla moy jëm jamm kon buñ la né ya khalifa yalla fa gën sa jëm nek jëm jamm waye jëm yalla ñu ko min ko salam kon yow ya doonu yalla ci khalifa am bi yow tamit jamm na joge ci wa ilayka ya'udu salam yalla itam jamm ci yow lay dem yow itam bu fekkene tamit may nga sa mbokum julit jamm may nga sa askan jamm bobu da fay deluat ci yow parce que fitna bi bu xam fu mu commencé xamal fu mu commencé waye bu xam fu mu yëm kon mbokk yi muy politiciens bi muy ki ci pouvoir moy ki ci nekkul ñu leen di wo askan bi yépp ci benn baat moy baatu jamm ñi waxat une bonne fois ñun ñepp kepp ko xamni yaa nga yé fitna yaa nga yé musiba yalla ñu lay rebb kon mbokk yi mu nekkon seen rak seen dom seen sokki fi ci al kabir tv di len wax ngeen abonné ci seen bi nga xamni ñoo la pour ñeene askan bi yépp waye tam di len wax ni ngeen di aimé suñu vidéo adama ak ibrahim la ñu ngi ñaanal ñepp jamm diko ñaan ci rew mi diko ñaan ci aduna bi yépp akhulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum haqirukum aljani adda'if najikum zaka adama ak ibrahim wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh